tàmbalee rek fuñ toll rek lu ak ñu def ko ci ne ci liggéey bi ndax duñu wàcc mukk ndax xam na ne mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa mujj digle kon lu ci waay def rek sa bopp nga koy defal fa saasa rek nag lañ tàmbali xalaat kuréel googu di dox jëm ca liñ njëkk def nag mooy wut ñetti cabinet yoo xam ne ñoo doon xalaat liggéey bi ngir mu mën a wér ni ko sëñ bi bëggee woon ndax baat bi mu waxoon mooy nañ fexe ba sécuriser jumaa ji ba mel na mu war a mel loolu nag faaw dafa laaj saytu laaj xool ko ba xam li fi nekk lu mu doon ak nuñ ko war a defaraate bureau ba ci njëkk bureau d'étude bu ñuy wax SEOMAT moo njëkk a def liggéey bu njëkk bi liggéey bi mu njëkk a def nag mooy xool yaxub tabax bi xool fondation yi xool soroor yi ba jumaa jëpp jeex am na ci loo xam ne ay machine radar ñoo ko doon xool ba génne fondation yi nga xam ne dem na ba 26 mètres ci micropieux yu ne ci suuf tabax bi alhamdulillahi rabbil alamin nag na sëñ bi waxoon rek banaa liyal baaxi bina an baaxiya bi xayri hadmin lil jinaani raqiya feeñ na ca ndax bañ saytoo lépp ñoom ba xool ko alhamdulilah bi xam gis nañu jëmmi tabax bi ak sooroor yi dara sikku ci mais nam meloon rek nee la mel loolu de xar baaxee sëriñ bi lañ ci gis rek ci lu ñu war a defaraat mooy li jëm ci dal bi biñ ko waxee ba noppi nag ba xool ko ba wax niñ ko war a defaraatee beneen bureau d'étude bi nga xam ne moo ci war a toppaat mu tudd Seven boobu moo ñëwaat di xool li nga xam ne SEOMAT wax na ko xool ba xam ndax tabax bi fi mu biju attan na lim yoroon dit moom itam mu xool la mu war a xool lépp ci diiru lu yàgg ay weer ba saytu ko ba noppi moom itam lam ca gisaat dëgg weesuut mooy la koy waxoon fekk ci biir loolu lépp nag am na bureau contrôle bu ñuy wax SCAT international mooy bureau contrôle bi nga xam ne mooy saytu ku ci ne la mu wax xool ba xam ndax dëppoo naag loolu am déet looloo waral weer yëpp ci loolu lañ nekkoon ba loolu àggee nag ci la liggéey architecture bi door mën a tàmbali architecte yi it njëkk nañoo ñëw ci sëñ bi jiit na Tabaski gaaral ko seen xalaat yi nga xam ne moom lañ xalaatoon ci liñ ci war defaraat bañ dikkee itam sëñ bi xoolal na boppam lépp kàddu yam waxit mooy li jiitu daal ci li ñu war a njëkk def mooy sécuriser ko ba noppi bu loolu demee ba jeex nag yeesal biir gi ak bitti gi door caa topp ak li nga xam ne dañ ko ci dolli ci diggante ñaari sooroor yi nga xam ne moom la fi Sëñ Sidi Moxtaar defoon yokkoo ci diggante ñaari sooroor yi nga xam ne lu jógee ñetti junni nit danañ ci mën a julliwaat ak yeneen yu bari yoo xam ne xam naa ci kanam bu demee ba lépp àgg danañ ko ñu seq liggéey bi danañ leeral lépp détail par détail ba lépp ñu xam ko yàlla def na nag démb lañu indil sëñ bi li nga xam ne mooy nit jumaa ji war a mel bu noppee lépp ma nga ca kon li leen dese fi mu toll nii mooy marxala bi ci topp mooy saytu plan yi génne détails yi loolu dana jëlu diir faaw mu jël weer ak genn wàll ci la architecte yi wax ndax day arcade yi day am ak ni ñuy liggéey xubbe yeeg lu ci ne faaw ñu xool ko bu loolu jeexee ba noppi nag bureau bi nga xam ne li ñuy wax plan béton armé moom itam day jëlu diir bu noppee ci loolu nag ñu def li ñuy wax cahier de charge wax liñ bëgg ne lii lañ bëgg su fekkee ne architecte bi ak ñee noppi ñu door def appel d'offre bu ñu ko defee entreprise boo koy gagné door ko gagné ba war def installation de chantier bi ñu ko xoolee lépp nag ñoom bi ñu waxtaanee ci seen biir ndax booba sëñ bi da ko yàkkamti nañ ñu tàmbali liggéey bu soñoon nee na sax ñu tàmbali ko suba waaye faaw mu tege ci yoon ñoom ba ñu waxtaanee seen biir nag ñu xool ne fii juróomi weer ci la lépp mën a noppi bañ tàmbali liggéey bi
kon loolu na ko bokk taalibe yëpp xam kon ñu xam ne fii juróomi weer daal ci la liggéey bi di tàmbali bu wóor ba nga xam ne du nekk di xaaraat dara ndax ni mu mel danañ ko génne ñëpp gis ko waaye nag liggéey bu ci ne dafa amul yoon ndax ku ne xam ne liggéey jumaa ji ba ko Cheikh Mouhamadou Moustapha di tàmbali itam diire woon na lu yàgg ci lu mel ni ay itti du sol moo tax jumaa ji wéer nii sëñ bi nag def ci biir defaraat gi dajalewaat na panaay jumaa ji yëpp yéen ci amutoon sax cabine yooyu mooy wax defaraat nañ ko ba nga xam ne jumaa ji yëpp benn panaay léegi loolu lépp mooy ci liggéey bi nga xam def nañ ko kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa sëriñ bi yàgg fi te ànd ak wér ba li mu yéene murid yi yéene ko lislaam ji yëpp ndax moom fii mu nekkal fi Sëriñ Tuubaa ñëpp la jaboote mboolem ko di julli rek jaboote na te ñëpp xam nañ ko kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi ba liggéey bi nii mu ko sombe mu sotti bañ jëbbal ko ba teg ko ci loxoom ba mu sombaat di yeneen ci barke Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu